Assalamu alaikum geej man la kenn seyse ma ngi tudd Ibrahim sama xarit di ma wowe geetal mbedd mi mom ñu may wowe yalwan kan ñenn ñi sax di ma wax la fañ mam gannaaw ba lepp la la fek lolé waral ma samp laaj di laaj ndax Sénégalu dem moy Sénégalu tay ak lan mo waral Sénégalu tay suma la déggé da nga bëgg ñu dem sa ñi nga xamni dañ lay ray nan sa dérèt man mom déwuma fenn aw mi la ragal aw fa gisé le bu bala délo gennaw bétunu ci bayam rek la ko dondé satch ak demb gi dé tay ji la may soga na xari man mi sama mag nek ci loxoy police ma leen di xamal ni péré na ma pour joxé ma bakkel bis bo péré rek man péré na xana dem nga ko bu ma bay lo ma xam sama mo don na sama ma wor xam sama mo don na sama ma wor yow da nga reron yow de da nga rer ba gën la fi ñew ba xam xalé bu jigen avec ça lu ñew ngene yeen yeen ko xam han suma jaaré fi ñu na ma du fofu suma jaaré fe ñu na te suñ waxe ngeen xam xam te xamoo leen dara hé bu ma sa morom moy fowé hé ci xaj mbam Allah bi nga don rew mo xamni ñu ngi lay xol ci am am wala ci melokan te man ak ñeneen ñi melni man len rek lañuy xassu ñu moy ñuy talal suñu loxo di yalwaat suma naré talal sama loxo di yalwaat yalla na dé ba may wër di sacc